ana ñi ko doon laaj ana ñi ko doon xaar arrivage bu bees tàq wàccati fii ci Global Textile c'est Alassane Fall nekk fii ci parcelle unité 12 dend ak Sénélégu parcelle bi lépp loo bëgg ci tissu bu am valeur lépp loo bëgg ci tissu sañse dawal gaaw Global Textile voile fleuret voile brodé brodé marigué brodé autrice Magéris Madeleine Gold Magéris XXL Getzner Madeleine Gold 1m60 fil à fil super 100 Vax Atlantique Vax Itaken Vax 2 tons til découpage velours yaa ngi noonu xoolal ma tissu découpage yi fii rek nga ko mën a amee ci Global Textile nga bëgg soit Getzner soit 2 tons paillette découpage rideau yaa ngi noonu xoolal ma yi xeeti rideau fii rek nga ko mën a amee ci Global Textile nga bëgg tamit ay darab yu neex a tëdd ci lal fii rek ci Global Textile nga ko mën a amee dama ni lépp loo ci soxla. Ibrahima frère naka la oh yaa ngi jàmm waaw Ibrahima baa nelaw nga bu baax rek nalaw naa bu baax Ibrahima man ak yow de biñ dalee ànd ba tey depuis primaire la te yaakaar naa ne sax man ak yow ñoo defandoo lépp te mosoo fanaan suñu kër en plus tu ne sens pas bien depuis démb ba tey lan moo xew. dara mais si Ibrahima am na lu xew mais Ibrahima yow ñëpp nga war a nëbb ba mu des man may sa xaritu benn bakkan démb ba tey nga ñëw fi fanaan fi loo musta def fanaan suñu biir kër biñ dalee ànd ba tey nga ñëw toog jàpp sa ñàmbur ma lay laaj nga ne dara xew am na lu xew mais lan moo xew. moom xam nga Mass waa lan moo ko dal. moom Mass moo takk sama yaay. Mass. nii may wax ak yow sama papa ak sama yaay dañoo divorcé. non mais man je rêve quoi yow sa yaay ak sa papa kañ lañ divorcé ba Mass di takk sa yaay. divorcé neen yàgg na di ñu ko nëbb. Mass ay doomeram Ibrahima ak Mass li nga ko defal yépp ci àdduna fooy ko ci mbedd ba mu daan tëdd ci suufu table Mass amul lenn lu muy def lu dul di takk sa yaay. mais Ibrahima Mass nga xam ne laal na laalaake Ibrahima man sa doomu ndey laa lu la metti daf may metti te gis nga lii doo ko lijjanti man maay ki koy lijjanti. Momo bu xaru daganoon tey duma dox ci suuf naqar bu ma gën a metti sama life sama yaay moom ko teg ak Mass Momo j'ai mal. Ibrahima gis nga loolu laa bëgg nga téye ko sa jooy yi nga téye ko gis nga sa yaay li mu def nii xelama réer mais gis nga bis dina ñëw dina ko regretter te Mass moom bàyyi ko ci samay loxo man maa koy lijjanti doomeeraam la mu mel ni portugais noonu. vrai imbécile mooy yow yaay vrai traite jaam doomeeraam mooy yow ma forale ca mbedd mi ngay franc ci suufu ay table ma indi la fii sama papa jël la def la comme doom yow amoo dara looy def yow defoo dara yow lu dul nekk man ak sama yaay man sama propre mère yow doo sax ruus yow te gis nga naa la xamal leen man ak yow ci kër gi dinaa téegal man maa la ko wax man
ma wax nga ne da ngay tëdd fi sama papa doon tëdd di zappe di nga ko regretter yow imbécile. waa Jarista nan noo def. ma chérie tey kontaan naa de. waaw gis nga de. ni ma la fekkee nga toog nii. namu naa la de. na moom. waa Jarista. wallaahi namu naa la. Jarista téléphone sax woowatoo ma ko. wallaahi lay jàppal bàyyi rek. waaw nekk xale yeeg problème bi talatuma dara. waaw man sax waxuma lool. xam nga la ma fi andi woon tey. Cisco nettali na ma lépp. yëg naa lépp xam naa lépp. waaye nag Jarista tax ma condamné la de benn yoon am nga diine am nga ngor am nga lislaam te ba nga sëy ak sama càmmiñ ba léegi ñeenti at yàlla mu tële nga toog puusoo randuwoo kenn xamu ko te pourtant bu la neexoon def la neexul def ni xale yi tey ndax man nga ko te toll nga ci jamono bi macha allah mais defoo ko benn yoon ñëw na nag sama kër sant na la gërëm na la lu mu baax loo ko mas a defal ci àddina wax na ko lu baax lu mu xam ci yow wax na ko ndax xam na li mu nekkee woon ak yow kantaa nag ay Ibrahima ak ay Fatki bébé ki ne xaw ma Fatki ne man ñooñu waxuma seeni wax tey waxuma ko ëllëg ndax réew mënut a paase nga jël sa yaay di ko këll-këlle waajur ak ni mu day ci doom borom kër nag kii ñuy wax di laam-laamee borom kër mënut a ñàkk nga mag kook mu mag laak yooyu yëpp amul sens jaamu ci yàlla te loolu laa lay digal man de sant naa yàlla ndax tey nii nga doxalee ñoom ñii la waroon waaye nag ku fekkee neex nettali te buñ naan jigéen sëyal sa biir kër lii moo tax ngërëm lii bu la ko njëkkee waxul gor a waxal la ko dara tax waaye yow dara ump la ni la fii boo gisee ma dugg tey ci beneen sëy kan moo ko waral kan moo ma yeewi man mënoon na maa bàyyi mën naa toog lu goro doon dundee ba am ci sikki mën na cee toog ba yàlla fekk ko ci waaye nag comme moom ni lu ko bëggee mënuma ci dara te boo gisee ma dugg ci maas nii du dara dafa nekk sama kër du jël du dugg lu yoonam nekk te mi ngi fi bëgg a yàgg nag ma seetlu ko bu baax mu jikkoom doy ma moo waral ma dugg ci moom waaye xale yi amul luñ ma dul teg amul luñ ma dul yàq amul luñ dul yàq maas nii tey jii ku sëyul dina sëyantu bu ma tey sëyul woon ak maas mii tey mën naa nekk ci mbedd bi di def naka sunu waaye xaw ma ko li ma nàmp rek laay toqamti ko waa ana maas moom maas a ngi fii xale yi daal rek lay daw mënul heure bu ñu xëyee saaga lu ne loo xalaat rek ci ñaawteef ñu ko koy teg ñu teg ko ci lan reewande waaye nag lu waay ren sa loxo lay naaj waaw dereeti bopp la rek mayun bëggam borom wallaahi la lu leen neex nañ def nday la rek ak doom seen kanam waaw xanaa dangay fanaan nag dégg ko fam daggee boo waxtaan fanaanu naa ni yaa xale yee kompaloo yow tey dangay fanaan de bàyyi rek nag mu ma dugg def ci wàññi def na ma daan def waaw mu bàyyi yoonam. loolu de yàggee nga ko ak man moom booy dama ñëwoon tey pour ñu waxtaan booy li may dund gàll ba metti na torop fi nga li may dund jamono ji dellu di fanaan ci taabali sax daf kaa gën booy si Ibrahima jógee fële menacé dagg saaga teg bébé ki na jógee fële menacé dóor mbéj lii lan ma ko gën a metti te li ma gën a metti si histoire bi mooy dañoo foog ne man intérêt moo tax ma dugg seen mère te yàlla xam na ni dama ci dugg ngir jaamu ci yàlla mais là moom j'en peux plus mais bi dama koy quitter.
depuis quand nga nekk un poltron certes mi ñu xamante yàggul mais booy lii du problème c'est quoi le problème c'est parce que Khalil ak bébé ki ne ànduñu ak yow moo tax nga bëgg a quitter seen yaay pour leur faire plaisir ah yow yaa topp mère wala mère moo ñëw ci yow te attends sax kii du mère c'est une grande dame et elle a besoin de refaire sa vie te yow la ko bëgg a defar la mooy coow li ah te Sénégal au fait dafa métti quoi tey jii nii le fait que nga amul jëkkër ah sa jëkkër nga divorcé ak moom wala sa jëkkër gaañu bàyyi la fi à la fleur de l'âge nga bëgg a defaraat sa vie say doom di confisquer sa bonheur du loolu mais yonent yàlla Mohamed ñaata at la magee woon Khadija 17 ans. non boy tu te trompes 15 ans la ko magee woon te mi ngi nii dund na ak moom léegi lan mooy problème bi gis nga àdduna yàlla benn yoon la lay tàccu te leen laa lay wax dëbbal sa kaani togg sa mango baxal def ci sa mànd daal da koy jox mu lekk kon loolu nga gis pare naa ci de kon baax na. Mass yaay doomeram Mass capable nga coupable criminel Mass sans vergogne Mass yow Ibrahima war na laa pore ci mbedd ba indi la seen biir kër nga fi liggéey simple gardien mu teg la fu sori amoon lenn looy def lu dul di sëy ak yaayam waxatuma nag nga bëgg a tàqali diggante nday ak doom laa la wax Mass ñeme nga sa kanam nga mel ni portugaise toro sa toro nag Ibrahima d'accord na wax lu ko neex mais du ma nangu nga jógee sa xej taxoon ne am may manque de respect parce que yaa may dégg lu ëpp nag ëpp na dootuma leen may dara te leen ma may ma jël ko ñoo la dul may 15 lu dagg seen xol di ko bineegar maa ko téye sama loxo mooy lan leen ci tous yow da ngaa perte et puis sax duma benn ngay ñaar tu dégages de chez moi ma génn fii dégage laa wax sa soxla yow bougéwul maître gis nga fii amoo dara loo fi dogal soo bëggee loo dogal da ngay dem nga wëri sa kër baay ici c'est chez mon père est-ce que yaa may dégg ñu dem ma defariwaat sa live seen xol a jeex mais moom muy ci kër gi papa oui tey je veux papa dama bëgg a xam réellement yaa ak sama yaay c'est quoi le problème il faut nga wax ma lan moo xew qu'est-ce qui se passe lan moo xew papa ki ne dégg naa ko mu wax nen dafa dégg sama yaay mi wax téléphone na yéen ñaar ngeen divorcé dama bëgg nga wax ma qu'est-ce qui se passe oui Khalil j'ai divorcé avec ta maman lan yow ak sama yaay ngeen divorcé oui dañ divorcé pour quelle raison papa yéen ñaar ngeen divorcé lan loolu mënul nekk yaa ak sama yaay mënul leen divorcé loolu mënul am papa yow loolu xam nga ko non non ne me touche pas te gis nga naa la xam ne ki ne bis bu rayee boppam kër ga yéen a ko ray yéen a ko ray parce que dem ci coulage laa ko fekk mu ngi toog yor garab ci loxo ba mu fees dal na koy naan non non papa laisse-moi ne me touche pas déedéet amoo dara loo ma calmer yow lépp ñëpp waroon nangu loolu ba mu des yow waroon nangu loolu papa yow avec tout ce qu'on a vécu avec vous yéen gisoo leen loolu yow ngeen ne da ngeen ñu divorcé non c'est impossible papa ki ne bu dee kër ga yéen a ko ray yéen ak ñun nuñ mel ak ñun liñ vécu ak yéen amoo leen dara loolu ñu rus leen ngeen di séparé wu yéen ñaan loolu xam ngeen duñ ko nangu ñun loolu duñ ko nangu fii si kaw suuf avec tout le respect que je te dois tu as merdé papa tu as merdé laisse-moi
S'il te plaît, maman. Une masse et reviens avec papa, s'il te plaît, maman. Vraiment pas, maman. Fais-la pour moi. Maman, s'il te plaît. Réponds-moi, maman. Entrez. Hello, Ibrahima. Maître. Bébé Kiné. Oui, ça va. Ça va? Bien. Ça va bien. Vendredi. Ouais. On a la bossonne toute la journée. Mais je Ouais. C'est vrai, Ibou. Désolé pour le vendredi passé. Dafa fekk ni dama nekkoon ci benn dossier bu délicat ndax kaw viol la woon mënuma ci nekk ne di exprimer wu dina nii la demee wala nii la demee mais lu xawoon a doy waar la te dossier bi amoon na importance boo xam ne mënuma fa woon a bàyyi dossier bi di jël beneen dossier. Mais attends, mec. di defaat leneen. Tu penses que tes dossiers sont plus importants que notre cas? Tata Nafi, s'il te plaît, aidez-nous. Kiné, calme-toi. Non, je ne peux pas me calmer. Laisse-moi, Ibou, s'il te plaît. Ibou. Je ne peux pas me calmer. Ibou. Ok. bàyyi ko mu résime ay colère jàppale ñu ngir yàlla. nekkuma fi di valoriser pour kii wala kee bi ma jàngee ba pare ba def droit dama waatoon ni képp ku ñëw ci man te dëgg tax laa jóg ma leer ma ni dañ la nar a néewal doole dama ci taxaw mais du dama valoriser kii bàyyi kii d'accord désolé. Si tu veux de l'argent, ñu jox la 1 million. du problème mu xaalis. 1,5 million. Bébé Kiné. 2 millions. Ou 3 millions, Tata Nafi, s'il te plaît. Ok, Ibou an sa yaay. Sama yaay mu ngi kër ga. Léegi qu'est-ce qu'on va faire dañ may bébé da ngeen may ma dem changer hein comme ça ma ñëw ñu dem seen kër ma gisante ak sa yaay d'accord Ibou. D'accord. Ok. D'accord. Entrez. Salaamaaleykum. Aleykum salaam. Soxna si noo def. Ça va bien. Ça va bien. Alhamdulillah. Ça va bien, merci. Merci. Maman, ki yow lay seet. Mbaa jàmm la, ça va? waaw si jàmm la kay. Voilà maman. C'est Maître Nafi, avocate à la cour. yow waxoon na la dina la tëj. yow xam lii ngeen ma deseloon. Ibou lii ngeen ma deseloon. seen jaan wàcc na. Ibou lii nga ma indil. Ibou ok demal yow ak bébé Kiné ngeen xaar ma. génn leen sama néeg. waxtaan ak seen yaay. Non mais je reste. génn sama néeg. Kiné. Méchante comme tu es. Une maman sans cœur. waaye yéen fiché. allez vous faire foutre, vous m'emmerdez à la fin. yéen a kan loo leen ma deseel. oh tap. soxna si toogal. maa ngi jégalu. maître. ça va noo def. ça va alhamdulilah. bien merci. ça va bien merci. soxna si maa ngi jégalu ci dérangement bi ak li jot am tout à l'heure. waaw mais c'est normal xale yi comporté wee nii mais yow mi nga xam ne yow yaay kilifa yow yaay comprendre lépp parce que benn doom xolam du neex su gisee yaayam ak papaam ñu xëy un bon jour rek divorce ci loo xam ne duñu comprendre lan la
njëkk nañoo ñëw sama kër ma ignoré leen jox leen rendez-vous beneen jour mais dama foogoon ni ci diggante bi avant ma fay ñëw wala avant ma gisante ak yéen problème bi dina mën a réglé wu mais finalement xam naa ni jàmm amul tey ñu ñëwaat foofu mais bébé Kiné moo ma ci gën a jaaxal dafa capable parce que anglais ne ma yuuxu na ma wax na lu ko neex finalement nag ci naa leneen nañ ma accompagner ma ñëw seet si la ñu waxtaan lu ma doon avocate aw ma man benn droit pour tëb rek ñëw fii ni dama lay tëj si xëy na ñoom fi ñu yaroo la muy France bi ñu nekkoon peut-être mais loolu du suñuy réalité fii ñun Sénégal amul benn doom bu am droit di porte plainte ay parents soit muy yaayam wala muy papam loolu moom amul fenn yow nag yaay jéem a comprendre rek mais sama tànki tey mooy ñëw en tant que jigéen en tant que femme en tant que yaay pour waxtaan ak yow s'il te plaît bu fekkee mën nga delluwaat ak seen papa nga jéem a may xale sens voilà quoi loolu moo nekkoon samay tànk. waa maître man maay jégalu franchement maay jégalu bu baax a baax ndaxte lii réaction bi ma def léegi nii du sama jikko franchement mais xale yi dañ ma poussé à bout lu ëpp tuuru xale yi léegi dañu exagérer vraiment xàmmeetuma leen te ça devient de plus en plus marrant loolu mënatul ma ko supporter mënatuma ko. mais madame seen réaction tout à fait normal ñu doxalee ak nii parce que bañ juddoo ba léegi yéen la ñu xam. si il faut nga jéem a comprendre tuuti tamit. yaakaar naa am naa droit dund bonheur te loolu laa def xale yii ba may seeg seen papa xale bu ndaw laa man sama bopp maa gën a bañ divorce bi mais comme ni ñu koy waxee rek l'homme propose Dieu dispose bëggeewu ma ko noonu waaye nii la ko yàlla dogalee dama koy nangu ñoom dañ ko war a accepter 85 laa jundu maître xale bu tuuti laa bu ma leen teeloon am tey ji mën naa dund lu ma neex boobu ba tey maa ngi seeg seen papa waaye nag sëb la li ko bind mi ngi ci biir ju ak 4 ans mi ngi nii seen papa nekkul góor France bi ñu nekkoon faju nañu ba sonn lépp loo xalaat ci médecine def nañ ko faju nañ mais gisuñu résultat loolu moo ñu indi Sénégal maa mën ça fait 1 an muy def 5 années ñu nekk ci 17 kan moo ko mënuñu fexe ba mu trouver solution seen papa ni ma kaay ma yeewi la ndax xale nga am nga droit dem dund ndax duma la fi téye dama lay gën a tardeel bañ naa ko ba sonn mais seen papa moo jël décision bi man lu ma ci mën duma toog di caaxaan damay sëy loolu laa def mais mënuñu ko accepter nee nañ waruma sëy daal ils n'ont rien compris nag. c'est compliqué hein puis nekkul loo xam ne moom loo mën a avancer la mais tey na waar daal. si tey na waar trop parce que divorce moo neexul daal. li nga wax ni nag c'est un peu dur maintenant parce que jigéen bu nekk jigéen nga mais nañ jéem a naxanteeg ñoom rek parce que ay xale la. bon man moom solution bi leen rek laa gis mooy waxtaan ak seen bàjjen wax leen le problème peut-être bu ñu xamee la source du problème duñu réactionné woon nii man loolu rek laa gis. seen sœuru papa. waaw seen magu papa. mënal na leen dara te nitu dëgg la. ok xanaa bu seen sœuru papa waxee leen lu tax man ma tàggali ko seen papa dinañ ma may jàmm ma dund bonheur. waaw am naa ci droit. jàpp naa ni solution la mais man tamit dama lay ñaan leen parce que dafa xaw a ñaaw ñu ne doom moo porte plainte seen yaay. que bu ko déggee moom mën na ko gisee neneen. dama bëgg tamit nga promettre ma ni doo wax seen bàjjen que xale yi dañ lay jëloon bëgg la yóbbu à la justice. bon maître rassurez-vous incha allah du ma ko wax franchement loolu moom du ma ko wax.
d'accord merci beaucoup madame xam naa maa ngi dem ba beneen yoon incha allah rabbi man maa ngi dëkk fii sax soriwuma la d'accord bi aussi Ok. vraiment kontaan naa merci beaucoup ok à nous Merci revoir beaucoup. La inchallah prochaine, ok. ok allez bye ana xale sonal nañ ma ba ci kanamu yàlla teg nañ ma loo xamante ni yàlla teguñu ma ko ci kaw suuf Ibrahima ak rakam saa bu ñu xëyee ñi ngi may yàq lu ne ci biir kër gi nga nangu ko nu may def mënuma leen wax dara Jalisa dama bëgg nga xam leen xale yi maag seen baay ñoo bokk ndey ak baay dogal bu ngeen am ci ñoom rek am naa ci ko ci ñoom bu ko raw yow ñaanoo baat defoo leen seen papa moo la wàcc ndax xam na ne mënatul dara dafa tële te doo mooy yàlla doo defi leneen lu neexul yàlla comme que nag dañoo xamut dinaa leen xamal xanaa yow de nga wax leen ko man mii seen bàjjan bokk ak seen baay ndey ak baay man maa leen di wax ne leen seen baay ñeenti at yàlla dafa tële ay waaw Ibrahima kon yow da ngay yëddu ah da nga doon déglu kon yow dégg nga Dadi xale yi nekkuñu seen nekk lu xew mbaa jàmm. lettre bi dong lañ ma fa bàyyi liir nga ko non mais liir ko. maman maa ngi lay baalu di la jéggalu bu baax vérité bi yëpp papa wax nañu ko dem neen hôtel man ak Kiné demain incha allah la ñuy jël vol dellu France waxal Maas mu baal ñu àq maman nga remercier ma tata Navi mais ko kontaan neen trop si moom. Maman, aujourd'hui on connaît toute la vérité, raison pour laquelle Ibou et moi avons pris la décision de partir pour vous laisser en paix. Parce que papa nous a tout dit. On vous demande pardon sincèrement et dit à Mas de nous pardonner aussi.